La ilaha illallah. La ilaha illallah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokk ñi teewlu yëpp ci turu jëwriñu Cheikh Rafal ji di sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda. ñu ñaan yàlla sunu borom guddalaw fanam lool te wéral ay cëram ba yéene ji mu am ak naal yëpp ci kër Cheikh Ibrahima Fall mu def si lu kawe njortam te ànd ko taalibe yëpp di jottali nag ab nuyoo bu bàyyi ko si moom jëm si njabootug sëñ Touba gi ñëpp ak njabootug boppam gi di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di jottali ab nuyoo mu jëm si njaboot gi nga xam ne ñoo toog fii si wetam muy sëriñ Omar Seck mii nga xam ne moo nekk jëwriñ ci kuréel googu ñu wax alali maam Cheikh Ibrahima Fall di mbooloo moo xam ne mii keroog ba nu jaayante ak moom ak léegi lépp lu leen sëriñ bi digal def nañ ko na ko sëriñ bi bëggee wala nu ko weesu sax te mosunoo jaar si lenn lu mu leen di yedde ba si ndigal lii mujj nga xam ne mooy ndigalul karo yii jëmoon fee sa kër gee nga xam ne moom la ñuy tabaxal sëñ Touba sa Mbàkke Bool sëriñ bi santoon ko mook alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñi mu àndal liggéey bi ñu def seen yitte jëpp si wàllu karo yi loolee nag tey jii loolu liggéey boobee mat na sëkk ndax mbooleem lu nu fa yitte woon si karo ña nga xam ne ñoo koy saytu wax nañ ni lépp mat na ba tax na mu dellu siwaat fii si sëriñ bi nag doon ko gaaral si lool yi sëriñ bi nag daal koy yeesalaatal ndigal lii nga xam ne naka jëkk buñ masaa toll fii sëriñ bi jox ko feddali ko si moom muy ndigalul waajali weer wi nga xam ne moom la ñu dëgmal tey muy weeru Cheikh Ibra Fall muy weeru koor gi muy ndogu yi nga xam ne moom la ñu taxaw fii si kër Cheikh Ibra Fall di ko yóbbu kër sëñ Touba te ñoom ñu am si taxawaay bu mat sëkk naka jëkk nag ñii weesu yëpp at mu nu egsi rek seen jëf gàcceel jëf at man weesu woon ñu amaat yéene jooju nag ren jii sëriñ bi di feddali ndigal loolu si ñoom muy sëñ Omar Seck ak mboolem alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñi nga ko bokkal ñëpp sëriñ bi nee na sant na leen gërëm na leen si ndigal li nga xam ne moom la nu weesu ak yee ko jiitu yëpp mi ngi feddaliwaat nag ndigal lii nga xam ne naka jëkk day ndigal lu sax muy ndigalul koor gi mu wax na ni ngeen daal di jooyal nag yitte jëpp nag jëme ko si waaj liggéey bu màgg boobu nga xam ne ñu ngi koy taxawoo fii si kër gi di ko liggéey di ko yot sëñ Touba muy wàllu ndogu yi te naka jëkk nag ngeen am si taxawaay boo xam ne taxawaay bu ràññi ko la bu mat sëkk la sëriñ bi nag di ñaan mbooleem koo àndal liggéey bii na ko suñ borom kàttanal te xéewalal ko loo xam ne na mu ko bëggee dana ko ni jekkoo li ngeen si yéene lépp bëgg ko si nisar ko si sëriñ baa ngi leen di ñaanal ngeen àgg si foo xam ne dana kawe foofee te ñu ànd ko nanu ko defe woon daaw rek ñu defee nu ko raw fas yéene tàbbi si ak jàmm liggéeyal ko sëriñ bi am si ndam mu sant nu delluwaat toogaat di xaar ndigal kon nag képp ku bokk si alali maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ak sëriñ Omar Seck liggéey bi xam na ni na xañ na yëg ni ndigal bàyyi ko war na si sëriñ Amdi Fall jëwriñ maam Cheikh Ibra Fall jëm si ñoom ngir ñu waajal koor gi nu raw na nga xam ne noonu lañ ko taxawoon daaw kon yàlla na sëriñ bi kàttanal leen ba nu mane ko te jëfe ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. La ilaha illallah. La ilaha